assalamualaikum assalamualaikum mbok julit yi mbok talib yi xarit yi soppi yi am di jamm li nak su ngeen ko dege ngeen xamne xew xew dina xewatina fu mu xewé ci dag banen dara ni lelo dukat ni bi nga xamne mom lañ baxo di magal ren nak tombe ak juroom ñetteli edition waya reni tombe ak le 13 septembre 2022 inshallah taala ci dag banen dara bi gannaaw bamu ci amé ndigal way juroom am ci ndigal serignam oustaz abdoulaye drame andak ay ndaw dag bani ndaw yu am pass pass ci bëss bi diko jappalé ndaw yu am ciowato diko jappalé ci bëss bi ñu ci o nak wa dag bari ndrami yëpp diko jaaré sa borom dëkk ba ak imam ba di o wa dag way ndrami yëpp di ci o wa kër Omar Oumi wa Pane Sader wa kër Rokhaja ñu sa jaaré ci buntu ba bi kër Jimba Cissé ak Awa wa wa ngona wa Jawara Alkali wa kër Sambara Khin Jobel wa kër Sambara Khin Ndrami wa kër Majibel di ci o wa kër Mamuk Mba wa Thiaré Walo wa kër Samba Amad wa Ngayel wa kër Gaye di ci o wa kër Thiorno dem ba Ñombato di ci o wa kër Bakajaw yop bayiwu ñu kenn waye dem ba Thiaxo Ndigan di ci o wa Thiaxo Ndigan diko jaaré sa borom dekk ba ak imam ba dem ba Thiaxo Mati di ci o wa Thiaxo Mati waye diko jaaré sa baytay ba saxo ni ñu yur nak and ak yeen dem ba Kaolack Ndangan di ci o suñu serigne Cheikh Sahid Abubakar Drame ak wa Dara ji yop di ci o Seigne Dara Cheikh Omar Drame ak wa Dara di ci o Seigne Dara Alhaji Mohamed Drame ak wa Dara dem ba Dakar di ci o Mohamed Drame ñu gën ko xam ci Al Amin bu Deux TV ñu koy o inshallah taala waaw ñu bëgg ñew nak li génération par génération yi jaar ci Dara ja ñu am ñu lim yi balé ñeneen yi nga xamné ñoo tombé génération sa bobba Aliou Ndrame Sandaga ak Youssoufa Sow Modou Mangane Modou Fay Djibi Diouf Hassan Drame Hassan Gueye Medoun Diaye Cheikh Tidiane Cissé Omar Kala Omar Ka Omar Dia Ismaïla Ka Mohamedou Hadi Drame Tass Bathi Drame Abdou Safi Mustapha Touré Mustapha Thiam ñi nak ñu lim ñoy yobale ñeneen ñi wax deug yalla parce que ñu sañon rek lim ñep waya yaakaar nañ ni li dina doy ñi o ñep bayiwu ñu kenn kep ko xamni dal amulo ngand sakku ñu fa sa teway message bi nak kep ko ko deg rek bayil xalna mo nek sa carte invitation inshallah taala bëss bi ñi koy taxawé ci jang yi ni la Mamatar Drame ak groupam ci firma oustaz Abdoulaye Camara ak oustaz Mohamed Ndiaye ren nak tombé juroom ñettel édition ñu koy jëglél ki nga xamné moy suñu serigne Cheikh Saïd Abubakar bëss bi mom lañ ko tuddé inshallah taala di sakku téway ñëpp nak inshallah taala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mo cheikh me kany la jot wi la yaga baba adamu bainal ma'i wat-tin.